asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi nuyu naa leen baax a baax a baax tey nag ki ma bëgg a seeti mooy maître El Hadji Diouf maître El Hadji Diouf laa bëgg a seeti maître El Hadji Diouf daal vraiment man dana ma rey quoi maître El Hadji Diouf daal li nga ngañ Demba Touré wan ak ki nga xam ne si ni moo di Dame Mbodj ak ki nga xam ne moo di El Malick non ak beneen waay ji damay fàtte tur bi quoi liñ ko war mara day tali non maître du dem maître nii maître war ngaa xoolaat sa bopp de. Maître, allez-y, on vous écoute. On écoute que vous, maître. Tout respect. Allez-y, maître. Mais da ngay wax dëgg aussi da ngay wax dëgg. mais dame tamit dame bàyyi ko mu yeggali. pourtant li fi yëpp dara du ci dëgg bi dama ko déglu ba sama tur jot ma démonté ko pièce par pièce. Allez-y, maître. woo di daam li mu wax. tey moom déglu nga maître d'accord. damay démonté pièce par pièce li mu wax. waaw mais da nga ma démonté li nga wax de xanaa. aywa allez-y. Avec des preuves, avec des éléments. waaw man sama dugg ci dossier naan jëkkër. man nga la jur. crime mooy rey kenn man ñaan naa yàlla am beneen papa bu bi ngay raam ci seen maître stage juridique. te après xamoo tous. jërëjëf. errement yi ngay def nii ñaanu stagiaire à l'école au CFJ ne le feront pas. Sonko ni mu nekkee ni la d'accord comme Sonko rek. On ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. L'article 32 waxul nga xam dañuy. d'accord dama nul. ma tax avocat personnel def ma ko fi. yow yaa mais avocat bu nul. attaqué tout le monde. mais avocat bu nul de. damaa bëgg rek ngay wax dëgg. yaa ju nekk ba sañoon jur ko Sénégal. jëndul na ba dee yuux ba sonn dégg monsieur le ministre. jëndul na ba dee bañ suul ko ba su dégg honorable député. jëndul na ba dee déggul avocat international. par rapport aux arrestations maître. mais nag nañu bàyyi attaque personnelle yi. les arrestations. loo xamante ne yow mais jomb la te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jomb dara. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect. du ma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. yow met amuloo fii yow met doo la fekk yow met sénégalais yi nawloo wuñ yow met tes enfants ne sont pas fiers de toi. non sérieusement tu apprends à respecter les sénégalais. respecter les sénégalais. moom loolu nit ñi tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. arrête plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. arrête yow maman ni waay yow tu as un problème crypto personnel yow boo tëddee ni nelaw sax yaa ngi génn Ousmane Sonko yaa naa naaj Guy Marius Sagna arrête mooy ki nga xamante ni foofu ba léegi bi dara yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay toppatoo bu jàmm arrête waay yow may ñu jàmm moom nga léegi maître moom nga ñu yow maître du ma la wax maître moom du ma la ko wax. képp ku am procès bu sérieux ku ñu jiiñ ci Sénégal loo xam ne wóor na la defoo ko doo jël waa ji avocat waa ji ñëpp xam na ne ci dossier yi ñu ko jël yëpp pour lëndëmal xel yi la parce que moom du plaider ci tribunal moom ci télé lay plaider na ci télé ba journaliste boycotté ko mu ne léegi day nekk réalisateur film comédie xam nga problème bi am mooy nañ waxante dëgg sénégalais yi dofuñu encore une fois le président Ousmane Sonko ba mu dalee wax ba léegi ñoom saa yu waxee loo xam ne lu soxal askan bi la au lieu ñu ñëw tontu ci loolu dañuy dem naan woy Ousmane nopp bi dafa gudd bakkan bi dafa weng maanaam du ñu wax mukk ci li ñu war a wax mais ci nit ka la ñuy dem te xam nga lan lañ ci seet lan lañ ciy wër moo tax ñu jël ko mel te avant ñu koy jël moom am na ñeneen ñu visé woon am na ñeneen ñu mu visé woon avant mi dem ci mercenaires yi ndax koo xamante ne nii Sénégal taxaw na di ñàkk alal juddul jeex ci pétrole am ñi dénoncé ko ndax benn doxandéem bu jugee ca àll ba ñi condamné ko fu ne ci àdduna bi moo ñëw nit di tuŋaañ alalu Sénégal ñi dénoncé ko yow nga wërbalti ko bàyyi Sénégal fële dem da ngay jàppale ji doxandéem ba kooku nga yaakaar ne patriote la kooku nga yaakaar ne bëgg na réewam te moom fàttaliku leen jamono jooja lan la waxoon si de 12 non ne da leen di porter plainte ci jamono Franck Timis boobaak léegi ñaata at wala ñaata weer plainte amul kii dem tribunal kii plaidem yëpp ci télé yi la ak ci micro yi alors ab président la boo xam ne ab président yambar la boo xam ne dafa am benn kilifa wax ne mooy yaakaaram mooy léppam muy suxam il fal ko mooy le premier des Sénégalais alors que c'est faux c'est pas le premier des Sénégalais c'est pas le chef suprême des armées c'est pas le premier magistrat
du pays c'est pas le gardien de la constitution am na ko nekk ci ginnaawam lu bëgg loolu mooy am kon dañu fal nit nekk faluñu ko keneen lañ fal moo la ñu naan Sonko mooy Diomaye mooy Sonko lu mësul am ci àdduna bi Sénégal mooy réew bizarrerie quelle bizarrerie yeewu leen mooy maître El Hadj Diouf bi mu commencé ne dafay laaj dama ko tonc lu gàtt soxor taxul ma def ko fayantu taxul ma def ko mais dafa am lu xel mun a nangu ak lu xel mënul nangu dama ko génneel décision arrêt bi nga xam ne cour d'appel de Paris moom la jëloon nga xam ne arrêt définitif la mooy condamné nañ ko condamnation boo xam ne kenn mënu cee dellu si lan lañ ko condamné woon agression sexuelle mooy dafa doon siif ab gone dafa doon forcer ab gone di ko làmbatu ak di ko def naka sudul noonu ba tax kooku yóbbu ko police yóbbu ko juge ñu condamné ko première instance mu dem appel ñu condamné ko condamnation définitive. voilà sama gars yi vraiment man maître dina ma gaañ quoi maître dina ma gaañ de non maître comédien carrément la maître non li ko El Malick wax nee na ko maanaam ñi nga xamante ne dañoo bëgg ku nekk seen avocat nee na ko xam naa ne carrément moom buñ lay jël ñoom dañ lay jël pour ñoom ñu xam ne lii ñu nekk nii du dëgg maanaam pour nga défendre leen ci ndax yow daa mel ne ku nekkul ci dëgg rek nga mën a défendre quoi ku nekkul ci dëgg donc nga mën a défendre mais mënoo défendre ku nekk ci dëgg quoi c'est non gars yi nag waroon ngeen yërëm maître non ngañ demal li nga wax maître yooyu dapp na de yàgg dàmbo non yéen yërëm leen maître maître xanaa jamono yi dana changé moom non maître moom jamono yi war naa changé quoi maître nag changé ngir yàlla yow it parce que gars yi di la yóbbu ay waar gars yi di la dugal ci waar yi ñii et cetera ngay wax yoo xam ne si ne non maître nag vraiment war ngaa changé quoi man daal bu ma sañoon nag maître nga changé comme dugg nañ ci régime bu bees nekkaatal beneen maître bu bees quoi non loolu du fi gàcce quoi parce que gis nañ fi gars yi fi waxoon li ñuy wax ba pare waxat ñoom it danañ ñëw ci seen vidéo waaw kon maître amul benn problème mën ngaa ñëwaat rek duggaat ci biir kii bi waaw loolu amul problème waaw parce que moom mooy loolu seen xol dafa set quoi ñoom boo ñëwee jébbulu rek nangu rek ñoom ñu jéggalu quoi amul benn problème te ko tooñ nag da ngay baalu rek te maître nag wax dëgg yàlla li nga doon wax nag foo ko teg laa xamul daal man li nga doon wax daal foo ko teg laa xamul yow moo ne defal nag gars yi nag instant yi parce que gars yi yor réew mi de maître waaye boo ngay wax ndànk de ndànk moom bàyyi boo nga koy wax parce que gars yi ñoo yor réew mi de waaw mais Sonko moom du nitu ay fayantoo ak ay Bassirou Diomaye Faye non ñooñu nitu fayantoo ñoom réew mi moo leen ñor quoi donc kon maître jaajëfal nañu bu baax a baax ci kàddu yi Dame Mbodj kàddu yi Ngagne Demba Touré yi ak kàddu yi El Malick yi xaw nan laa ray nag massa coono dégg nga